yéen ñi mokkalut bàyyi ba ngeen dem jaay mokkal de bokk na ci li ñu war mooy jéem koo mokkal suñu kem kàttan mokkal alxuraan bari na tiyaaba de lool yàlla day teral sax say waajur ëllëg yawmal qiyaama soo mokkalee alxuraan dañ lay jiital ci julli jiital la ci bàmmeel yàlla boole ak malaaka yi alxuraan di la ramu yawmal qiyaama sëñ bi lan moo gën a neex nga ñëw yawmal qiyaama alxuraan di la ramu man ramukat yëpp xam naa ne ay ramukat lañ di yonent yi dañuy ramu awliya dañuy ramu waaye alxuraan day ramu yow mi nga xam ne nga daan jàng alxuraan yow boo dekkee alxuraan mooy taxaw nekk sa avocat ànd ak yow ba ci kanam yàlla mu layyil la nga jàll nga dugg àjjana bëgg a toog ñu ne déedéet jugal iqra wartaqi warattil kama kunta turattil fi dunya essentiel bi nga xam ne moo lay yégal mooy ay alxuraan yéen ñi mokkalul bàyyi ba ngeen dem jaay mokkal de maanaam boo bësee essentiel bi nga xam ne moo lay yégal mooy bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin man xam nga foo nar a yem laa xamul loolu boo ko defee ba mel ne ñu naas loolu fooy àgg su dee benn laaya nga yéeg di dem fan nga jëm yow suñ ma ngi leen koy laaj. ñoo ngi lay ñaan nga abonné te like te activer notification bi ndax loolu mooy tax bu ñu dugalee vidéo nga bokk ci njëkk a jot.